بهجة الورى ويا طلعة الأكوان معنا ومظهرا ألا يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ينبغي ندعو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di am mbégte di leen dalal ci seen émission ci beneen jotaay xam sa yonent muy émission bu ñuy dégtal dundu ak jaar-jaaru Seydina Mouhamed rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallam di ci ànd ak xarit ak soppe muy imam Mouhamed Muntaqa Sakho imam ca Staten Island New York ki leen di jottali kàllaama bi di Papa Barro Jaxate ca Washington DC. ngeen mën ñu topp ci Sene Info International ci YouTube bi wala ci seneinfo.net. ñi bëgg a jàng wala xam institut bi lu muy def wala foundation bi mun ngeen dem ci icfaonline.com. imam gannaaw buñ la nuyoo di am mbégte seq ak jotaay bi encore ak yow ba dañuy dugg ci mbir bi dafa mel ni am na lu xew ci àdduna bi surtout bàyyeekoo ci réewum France mu am yu bare yoo xam ne jur na ko ci ay coow te ñu newoon ni yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ñu newoon innamal mu'minuuna ixwa ni jullit ñi ñëpp ay mbokk lañu ñu war a mel ni yaram bu dara métti ci yaram bi yëpp yëg ko ñu war a jàppante mel ni mur nga xam ne benn brique bu ci manqué wala brique yu bare manqué mur bi du taaru te mën naa daanu. ñu gis ni événement yu mel ni bu daan xam xëy na jullit ñi duñ ci am taxawaay waaye gis nañu ci bii waxuma la jullit ñi sax waaye am na ay gouvernement yoo xam ne def nañ ci taxawaay ba def ci ay boycott te mu ngi gën di rëy loolu nag laa bëggoon imaam nga indil ñu ci yow lan moo ci sa xalaat ak jàngat bi nga ciy def. bismillahi arrahmani arrahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne mbir mii de muy lislaam fu guddeeg bëccëg àgg dana fa àgg. fépp fu guddi àgg bëccëg àgg fa diine ji dana fa àgg. bépp kër moo xam kër guñ tabaxee suuf la mbaa ñu tabaxee ko lu dul suuf diine dana fa dugg. mu ne ci tedd képp ku baax mbaa ci toroxte képp ku bon. maanaam dana teddal dugg ga képp ku baax waaye dana toroxalit képp ku bon. toroxte googu nag ak naqar googu daj na xoli noon yi ba yu mel nii yàgg naa am waaye ci beneen am walla ci beneen anam. dëgg la sax gouvernement yi ak jullit yi daan nañ wax waaye wax ji daanu demee nii ndax ñi daan def ñi nga xam ne ñoo daan def sax ñooy def ba léegi waaye ñañ daan laqatoo ay maison de presse la daan doon
ak i jëmm yoo xam ne représenté wuñu lii ki wax tey représenté moo tax ampleur bi muy commencé jël ni mu wuuteeg yim daa jël donte ki waral wax ji bu ñu fàttewul ci histoire ba muy xaleelu góor toll ci fukki at ak juróom lañ ñu wax ne ci école ba mu doon jànge la bëgganteeg soxna su ko doon jàngal te newoon cib sëy am sax ay doom yu ko mag muy ànd ak kooke di wuruj jëkkëri kooke ba école ba yëg ko ba génnee ndaw sa ca foofe moom it ñu am ay daan yuñ tegoon ci kawam kooku nag bu demee ba ne moom mooy jàngal waa kër yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla wax ne wa innaka la ala xuluqin azim bu demee ba war a jàngal waa kër yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi noon innama bu'ithtu li utammima xasana al axlaq ñëw na it makarim al axlaq ki nga xam ne yàlla nee na ko yow bu jikko ju baax doon naaru góor kawe nga ko yow yaa ko war bu fekkee nag am nañu ku mel nii ju màggaale yaruwaale xamul lu dut mbon war a pointé ak mbon ci foo xam ne fa rek mbaax fa rek la ne ñooñ mbaax googu lu ñu wuute lii war na leen a boole bañ gën a taxaw bu ko defee ñun ñi nga xam ne it amuñu doole ji gouvernement yi am nañu xam ne bu ñu boolee suñu bopp ñoo ëpp gouverneur yi ak gouvernement yi doole ndax ñoom suñuy surga lañu ñoo leen fa teg ci suñuy taxe la ñuy liggéeyee ci la ñuy faye ko war nañoo mën a booloo moo xam bu marché la ñu def ko moo xam bind la ñu def ko moo xam wax la ñu def ko moo xam bi nga xam ne nag moo gën a dox tey muy li ñoo tuddee sanction économique te gis nañ dëkk yu mag yi noonu la ñuy punir wante ci seen biir ñaata sanction ngay dégg ñu ne Amérique teg na ko ci Iran wala teg nañ ko ci yeneen i dëkk jullit yi nag 2 milliards ak nangam bu ñu taxawee dagg produit français yi ak képp koo xam ne defati nga lu mel ni li français yi def dana dëggu ci ñun ne kon ñu ngi dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dimbale ko mooy dimbale suñ bopp ndax yàlla waxoon nañu ne illa tansuruhu su ngeen ko dimbalewut faqad nasarahu Allah yàlla dimbaleel na ko boppam kon yonent bi soxlawut ñu ñun ñoo soxla yonentu sallallahu alayhi wa sallam jamono jim xewee nag di jamonoy gàmmu képp ku daat gàmmu te amuloo tem ren am nga tem gàmmu du lu dul fàttali ko yonentu bégee ko xamal ko nit ñi topp ko occasion la pour ñu doxal ni nga xam ne moom la yonentu daan doxale waaye doxalit ci anam boo xam ne mooy moom la ñi ñuy dundal di dégg te mu dëppook njubal yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yonentu ba mu demee Madina fekk am kuréel gu fa nekk di jëflante ci riba ci seen marché dafa wut marché boppam jox ko jullit yi kon nag jullit yi képp koo xam ne noonu yonentu la war nañoo xaraamal yëfi kooka ci ñoom bennoo rawatina suñu xulafaa yi nga xam ne dëkk boo dem rawatina ñun dëkk biñ jógee muy Sénégal ñu matul juróomi nit rek suñ boolooyee àdduna ñoom dëkk ba yëpp ànd ci dara dëgg la ñooñu nag tey bu fekkee ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne seen maam yeeg seen baay yi ñoom rek lañ bëggoon su fekkee ne xam nañ danger liñ teg ci kawam
responsabilité bi tege ci seen kaw rëy na rëy goo xam ne waratuñoo taxaw lu dul ne ñoom war nañoo fexe ba suñu njiitu réew mi nga xam ne ba ñu waxee ci wàllu Charlie Hebdo ak la fa xewoon dem na taxaw te mbir mi ba léegi kenn déggut ko niñ déggee Turquie déggee ko Koweït déggee ko Qatar noonu la ñu war a déggee ko Pakistan ak dëkk jullit yu bëri noonu la ñu war a fexe ba dégg dëkk jullit yëpp ak mbooloo jullit yëpp yal na yàlla boole xol yi te yal na yàlla defaral ñu suñu zaahir ak suñu baatin yàlla dëgëral diine te dëgëralee ko ci ñun gàccal ñu nooni diine ak képp koo xam ne yaa ngi dox ci lu yàq diine yaa rabbi amin ya rabbi imam ni ñu ko indile amatina solo di wax ni rek même ci France foofu noonu am na ay tubaab yu taxaw ñu ne lii nii moom ab jalgati la ndax liberté expression mayul nit mu def lu ko neex ak mu wax lu ko neex te tamit jullit ñi waxuñu tubaab yi ñoom ñu bëgg ñun lu ñu bëgg waxuñu ne nit tamit ñu topp ñu lu ñuy topp dañu wax ne ñoom nu ñu amee droit yi leen intéressé ak lu ñu bëgg ñu respecté leen ko ñun lu ñu wax ne loolu la ñu bëgg te ñun yonant la ñu bëgg moo ñu gënal loo gis alayhi salaatu wassalaam waaw wax dëgg yàlla ñu bàyyee ñu ko ñu respecté ñu ko wallaay waaw donc loolu rek la ñu laajte te waaye le respect nag sa mérite et sa demande dëgg la est-ce que xam nga ne waaw ma gis taxawaay bu mel nii moo xam à l'individuel que réew yi dëgg la kon nag yal na yàlla boole dolli xol yi ñuy bokk di jubóo di yëkkatandoo di tegandoo amiin li nga wax noonu dafa am solo xam nga ci France ci seen constitution am nañ loi boo xam ne bu ma jumul 37 la képp koo xam ne am nga outrage boo def ci seen diplomate yi wala ci ñi nga xam ne dañu méngoo yenn cër ci réew mi dafa am sanction yuñ lay teg dëgg la waaye ñooñu ñoom kuñ dox ci yonent bi wallaahi ñoom bu fekkee république rek am fa cër moo leen may loolu koo xam ne nag mi ngi ferenkulaay ci 2 milliards yi xol wallaahi comme ni nga ko waxee war nañ koo jox cër bu dee sax ñoom bëgguñ ko toppuñ ko wallaahi jërëjëf Sidi alhamdulillah léegi bëggoon nga dikkal ma rek ci ndeyu mbille bi mu ñu doon waxtaan di ko laytaaye di ko indi ndànk-ndànk ba léegi yegg si nañu nag fi nga xam ne foofu la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam war a ganee àdduna mu bëggoon nga dikkal ma ci guddi yu ko jiitu ak ci ganee àdduna bi ak mbir yi nu mu tëddee woon nu mu demee imam waaw tabarakallahu xam nga góor gu baax ga Seydi Bëddi dafa wax ni أهلا بيوم اثنين أهلا بيوم اثنين مولد هاني اثنين مبعث سر الكون مقدمه المبجل أهلا بشهر العجم إبريل الشهر الكرم أكرم بأرض الحرم مولد خير مرسل أكرم بيوم صار 20 واستنار بمن حوى الفخار وغفرة من منزلي أكرم بشهر النيسان مولد خير إنسان قدوة أهل الإحسان والكامل المكمل مني والنيفنك جتنا قد تمت الليالي في عدة الليالي في زينة المعالي كالجوهر المفصل تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي متدل نيو جامونو جيغا خامني ci la Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam war a feeñ ci jamono bu dee am at la li wér mooy at mi nga xam ne ci la Abrahatu jóge woon Yamen waaye cosaanam nag Habasha la ni ngeen xamee xissa bi tabax kanisaam ngir dëdd nit ñi buñ demati ci kaabay arab yi ba yëfa
xew fa mu mer ne dafa toji kaaba gi ba kenn ci arab yi dootul amati fu mu dem far mu ànd ak nitam nag ñëw ba agsi daldi dal duggul biir Makka xool ñoom nu ñuy doxalee bi nga xamee ne def na loolu mu daldi jëli seeni gàtt ak seeni nangam foofu it yàlla feeñalaat fa mbiru Seydina Abdul Muttalib di maami yonantu sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abdul Muttalib ba mu ñëwee mu ne ko yow de sa kanam gi kanamu kilifa la daal di ko toogloo ci kaw lu doon say tànk xam naa dafa foogoon ne daf koy ñaan si mu baal leen bu mu toj kaaba gi mu ne ko dañ ne ma danga ñëw fii jël suñu gàtt yeeg suñu gëlëm yeeg suñu juri kër yi ma ñëwoon nag pour laaj nga delloo ko mu ne ko yow de bi ma la gisee tegoon naa la ci kawaay wàccee nga sa bopp yow kaaba gi nga xam ne sa teraangay baay ak say maam ak say maam mataar ci lañ ne ku leen weg ci la leen wegee ñu wax la dama koy toj si amuloo loo may laaj lu dul alal juma la jëlal mu ne ko man alal ji laa moom kaaba gi am na borom alal ji laa moom kaaba gi am na borom bés boo jógee jëm ci daa xam ne kaaba gi am na borom naka la génn daal di convoqué Quraysh yëpp pour ñu dajaloo ñaan yéeg ca sa biir ba am lum gis luy tegtale ne ñaanam nangu na mu ne dem leen ñibbi li ma gis ni mosuma ko gis lu dul ne yàlla may nañu ndam ñu ne leer la gis mu wëndeelu ci jëm am na ñu ne sax ba loolu weesoo ci la Abdul Muttalib takk soxna gannaaw ga ci la doomam yooyu juddu bi ma fihim Seydina Abdullahi gannaaw ga la yonentu soog a ñëw waaye historiquement loolu wérut li wér mooy ca at mooma bañ ca tegee juróom fukki fan ci li gën a siiw maanaa weer ak dégg nga ñaar fukki fan yu manqué nangam waaw weer ak ñaar fukki fan ndax nee nañ loolu ci muharram la xewoon am ñu ne waaw ca mujj ga ala kulli xaalin juróom fukki fan lañ ca teg bésub altine ci weeru rabiul awwal muy weer wi ñu nekk fukkeelu fan ba ak ñaar tombeeg le 20 avril 570 gannaaw juddu yonent yàlla Isa ñii ne 571 gannaaw juddu yonent yàlla Isa alayhi salaam bu fekkee ne 570 la kon jàppal ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àdduna ak bés bi ñuy wax ak yéen junne at la ak ñeenti téeméer ak juróom fukk maanaam yonentu gane ne àdduna il y a 1450 ans bu dee 571 la il y a 1449 ans te maanaam fiñ toll nii di 2020 bu dee ci hijri nag xam nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga koy yónni bi mu amee ñeent fukki at mu war a nekk Makka fukki at ak ñett kon ba muy gàddaay juróom fukki at ak ñett la am juróom fukki at ak ñett nag boo ko yokkee ci at miñ nekk ren muy 1442 da ngay am 1595 ans kon 1495 ans ci ati weer wi
mooy at yi nga xam ne ñoo weesu bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna ak léegi am nañu tudd 1495 1500 1500 la 1595 1595 waaw bul fàtte ne ati jant moo gën a gudd ati weer dëgg la kañ saa yoo amee téeméeri at ci ati jant am nga téeméeri at ak ñett ci ati weer dëgg la looloo tax bi nga amee 1450 fële nga am fii 1595 ndax 2020 boo ko dindee ci maanaam 570 boo ko dindee ci 2020 1450 ngay def 1402 boo ca yokkee 1442 boo ca yokkee 53 boo ca yokkee 53 waaw ngeen baal ma 1495 laa bëggoon a wax du 1500 1495 ok boo gisee sax léeg-léeg may wax ma koy wax ci anglais mooy ñi ñuy dégluwaale ñi xam français bi ak ñi xam anglais 1495 waaw mu ngoog yow tabarakallahu loolu sax farata pire la alhamdulillah kon nag taarix boobu la am na ñu ne ñaari fan am na ñu wax juróom-ñetti fan am na ñu wax fan yu bari waaye li wér te siiw mooy bi weer yu amee fukki fan ak ñaar wala biñ ne suba la fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm ci la yonantu sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna jamono jooj nag danañ koy taarixaale buuri jamono jooju te gënoon a am doole ci àdduna bokk na ca ki ñuy wax Kisra anu Sharwan moo doon buuri Faris Kisra anu Sharwan mi at mi muy gaañu ci la xaatim mi gënoon a tabe ci arab yi di gaañu waaye ci la maami yonantu sallallahu alayhi wa sallam di gaañu mooy bu yonantu amee 8 ans wax nañ ne Kisra anu Sharwan ba mu amee 42 ans ci nguuram ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam judd ba mu amee 24 ans ci nguuram ci la bàyyi yonantu sallallahu alayhi wa sallam di Abdullahi judd boo ca tegee 18 muy 42 maanaam ba mu amee ñeent fukki at ak ñaar ci nguuram ci la yonantu juddu sallallahu alayhi wa sallam waaye bi nga xamee ne am na ñaar fukki at ak ñeent ci nguuram ci la bàyyi yonantu sallallahu alayhi wa sallam juddu wax nañ ne itamit booy taarixal juddu bi na nga xool Alexandre bi nga xam ne mooy taalibeb Aristote waxuñ nag Alexandre bële waaye Alexandre bi nga xam ne mooy taalibey Aristote ndax Alexandre bu mag am na sax ñuy wax ne mooy Dul Qarnayni waaye loolu it lu ñuy càmbaraat la Alexandre bi di taalibey Aristote début nguuram ba bi yonantu sallallahu alayhi wa sallam di juddu wax nañ ne juróom-ñetti téeméeri at la ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñett juróom-ñetti téeméeri at ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett 888 ans 888 years ñu ne na nguuram ma nga jógee mu nga commencé ca at ma mu génnee Macédoine ca la nguuram tàmbale ba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di juddu diggante boobu taarixat yi nee nañu 888 ans la 888 ans loolu yëpp nag liñ koy def li tax ñu di ko def mooy dëgg-dëgg pour mën a mokkal mën a xam suñu yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci gépp ak wàll gis nga boo demee sax ci ñiy yëngatu ci wàllu astronomie ak ñiy yëngatu ci wàllu biddiw yi dañ lay wax ne date bi nga xam ne ci la yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama juddu dafay tombeek dégg nga am na kii bu ñuy wax Saad nee na ak am nañu kii bu am na ci planète bu ñuy tuddee Mushtari
mushtari defe naa yéen ñi nga xam ne yéenay yëngatu ci xam-xamu biddiw moom ngeen di woowee Jupiter. ñu ne tuluuhu wa tuluuul mushtari ak fenkam dafa tombeek fenkuk biddiw boobu nga xam ne moom la ñuy wax mushtari. te mushtari dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu googu. biddiw yi ñuy wax ne seenuk fenk gu rafet gaaf la ala kulli xaalin loolu wax nañ ko ci. wax nañu yi tamit ci jamono jim juddu diggante guddi ak bëccëg. ñu ne judduwul guddi judduwul bëccëg ca diggante ba la juddu ngir ak mandoom. defe naa junjoon nañu lu mel noonu. ñu ne ndax yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mandu teema tax bëggut guddi ndamu ci kaw bëccëg, waaye bëggut tamit bëccëg ndamu ci kaw guddi, moo tax mu juddu njël nga xam ne guddi gi jeexagut ba mu jeex waaye bëccëg gi tàmbaleegut ba mu leer. kon mi ngi lëndëm toujours waaye lëndëm gu jaxasoog leer. wax nañ ne sax jamono jim juddoo aji feebar sax bu ca tolloo dootul yëgati feebaram, dana mën a nelaw. loolu nag barke la bu yàlla defal jamono jooju ci barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. ba muy juddoo it barab bi mu juddoo ñeenti wax dikk na ci. ñii ne ci Usfaan la juddoo, ñii ne déedéet ci Daaru ibn Yusufa la juddoo, ñii ne déedéet ci Radm la juddoo, ñii ne déedéet ci Shi'bu Bani Hashim, moom la ñuy tuddee Shi'bu Abi Talib. Usfaan nag lu sori la ni ko boroom xam-xam yi waxee ne loolu mënut a nekk mu juddoo fa, ndax barab la boo xam ne boo génnee Makka la, waaye mu ngi nekk 36 miles away from Makka, maanaam 88 kilomètres. diggante mook Madina boo koy xool 358 kilomètres la, waaye fii Makka lañ soxla ndax yonentu Makka la juddoo sallallahu alayhi wa sallam. bu dee Daaru ibnu Yusufa nag lu tax ñu koy tuddee Daaru ibnu Yusufa, kër la goo xam ne Aqil ibn Abi Talib moo ko moomoon. am na ñu ne sax yonentoo ko mayoon ba muy gàddaay. ne dañul nag di nekk ci ay loxoom ba mu jaay ko Mouhamed ibnu Yusuf, maanaam njabootam jaay ko Mouhamed ibnu Yusuf gannaawam. ñi nga xam ne ñoo tombeek Mouhamed ibnu Yusuf mi frère u Hajjaaj la. wax nañ ne 100 junne dinaar la jëndee kër ga, moo tax ñu koy woowee Daaru ibnu Yusuf. ñii ne déedéet ci Shi'bu Bani Hashim, fi nga xamee ne plus tard fa lañ leen buñ leen di boycotté fa la ñuy nekk, muy Shi'bu Abi Talib. ñu ne fa la juddoo. am ñu ne Radm la juddoo. foofit barab la boo xam ne ci biir Makka ci jaahiliyatu da nga gis ne Bani Jumax ak Bani Xaaris xeex nañ fa xeex bu métti ba ndam la ñeel Banu Jumax, moo tax ñu koy woowee Radmu Bani Jumax. kon bu ñuy laajte kañ la juddoo, ñu ne altine fukki fan ak ñaar ci Rabiul Awwal. kañ la juddoo 20 avril 570 wala 571. fan la juddoo, ñeenti wax yi ñoo ci wàcc, waaye li gën a lëng nag mooy Sha'bu Bani Hashim wala Sha'bu Abi Talib, wala bu la neexee nga tuddee ko Daaru Muhammad ibn Yusuf. te foofit ci kër njabootu Abu Talib la radiyallahu tabaraka wa taala anhu. yonentu nag wax naa la ne lépp lu aju ci moom rek dafa barke, lépp lu aju ci moom rek dafa baax, lépp lu aju ci moom rek dafa rafet sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. kon nag lii mooy juddu gi. te wax nañ ne sax am na tuluul xafr, jamono jooju muy fonk moom xafr ci wax nañ ne ci la anbiyaaw yëpp di juddu.
yonentu it sallallahu alayhi wa sallam bi weer bi di toll ci manzilam boobu ñuy wax xafr ñu ne ñetti biddiw lañ yu ndaw jant bi di fa wàcc waa dégg nga loolu it beneen dugguwaay la boo xam ne ba bëgguñ caa xóotu kon nag yonentoo ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam waxtu wi la war a juddu gannaaw juróom fukki fan bu amul ci yëfu abrahatu yooyu weesoo ci at moomee nga xam ne xew-xew boobee alquran enregistré na ko muy benn mucjisa yi ci mucjisaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Xaaji Paap jërëjëf imam amati na solo léegi ndax mën nga ñu dugal dëgg-dëgg ci gane àdduna bi ci boppam ak early years bi maanaam atam yu jiitu yi xew-xew yi nga xam ne jot na ci xew ci te noonu ko mën a leerale incha allah xam naa ne dinañ dugg rek ci mbiru gane àdduna gi waaye bu ñu naree dugg ci early years yi dana gudd lool. baax na kon ñu def gane àdduna bi incha allah ci boppam. macha allah dañuy déglu nag sayyidatuna Aminatu ci boppam. ñu nettali ci làmmiñu boromam. radiyallahu taala anha. xam nga wax nañ démb ne bi mu amee juróom benni weer am na ku ko feeñu di ko wax ne ko yow yaa ëmb ki gën ci li yàlla bind bu juddoo na nga ko tuddee Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam est-ce que ba dig ba jege it ñëwaat na ko ne ko na nga wax ne u'iiduhu bil waahidi min charri kulli xaasidi maa ngi ñaan yàlla mu musal ko ci ayu bépp aji añaan. xadis jooju nga xam ne Abu Nuaym moo ko nettali wax ci waxu ndey Aminatu ji daa ca fekk ne bi ma demee ba nga xam ne lii jàpp jigéen mi ngi may jàpp te kenn nekkul ci kër gi du góor di jigéen Abdul Muttalib a ngi ca Kaaba ga di tawaaf mu ne dama dégg bruit bu rëy rëy mu ne ba ma tiit nee na bi ma xoolee mu mel ni laafum picc mu weex mooy dégg nga raay sama xol bi nee na loolu dindi tiitaange gi ci man dindi bépp mettit bu ma am ne bi ma gestoo ma gis dégg nga naanu woo xam ne naanu wu weex la ma naan ci nee na leer gu kawe dikkal ma nee na ma gis ay jigéen yu mel ni tàndarma ci gudd ma foog ne sax ñii ci banaatu Abdi Manaaf lañ waa kër Abdi Manaaf lañ ndax rafet gi ñu rafet ñoom ñëpp di ma xool bi may yéemu ci xool giñ may xool naan waa Gawsa min ayna alim na bi ñii fuñ ma xamee ba di fi dikk. ndeysaan. nee na ci benn riwaaya mu ne ñu ne ko ñun de Asiyatu lañ ak Maryama ak lenn ci xurul ayn yu jóge aljanna. Asiyatu imraatu Firawn ak Maryama bintu Imran di ndeyu Seydina Isa ñooñu ci ñu ñëw di dimbale Sayyidatuna Aminatu ci guddi gi mu war a moom boppam lañ. am na beneen riwaaya boo xam ne wax na ci lu mel nii ñu nettali waaye la mu tudd am na ca yu ca yokk waaye niroo nag lii nee na la ca yokk nag mooy bi nga xamee ne dégg na yooyu yëpp mu ne dafa toog rek mu mel ne dafa am benn diibaaj ñu indil ko benn diibaaj bu weex boo xam ne daanaka booy xool da ngay fees diggante asamaan ak suuf mu dégg kuy wax naan jël leen ko an ayuni naasi maanaam nañ jël liir bi ci bëtu nit ñi. nee na ma gis aw nit ñu mel ni dañu taxaw ci air bi nee na li nekk ci seen loxo mu boo koy xool dafay mel ni ay baraade yu ñu defaree xaalis. nee na ma xool gis groupe bu picc yegsi daal di muur sama xujara dégg nga
mu ne boo xoolee cobuwaayu picc yi ñu ngi mel ni zumurrut, laaf ya mel ni yàquut. mu ne yàlla wuññi sama bët ma gis penku gis soowu. nee na ma xool gis ñetti drapeau yu ñu samp, drapeau bi penku, drapeau bi sow ak drapeau buñ samp ci kaw kaaba gi. nee na nag foofu laa dégg nga yëgee ne foofu la mat bi dikkee. mu ne foofu laa amee doom kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. li ci gën a yéeme mu ne bi ma ko xoolee ma gis ko mu maanaam bi mu juddoo rek, bébé bu juddoo li ñu gis dafay jooy wala dafay nangam. mu ne waaye dafa sujjoot. allahu akbar. ba mu sujjootee lan la def? mu ne yëgati baaraamam bi mel ni kuy sàbbal di xool ci kaw. allahu akbar. moom la góor gi bëddi di wax ne ahlan bi kulli ma zahar min xaariqin yu'yi al-vikar fiihi ka rafi'ihi al-basar ila maqaamihi al-ali. yéemal lépp loo xam ne feeñ na ci xar baax yoo xam ne tëna xel mu xalaat ko. mu ne lu benn ba lu mel ni yëgati bëtam jëm asamaan. loolu tamit ma ngay junji ngëmam gim judduwaale ak maxamaam mu kawe ma. mu ne wa ma ra'athu min ajab aminatun xiina nasab sababatan humma iqtarab bi sajdatil mubtahili. mu ne kéemaan nga aminatu gis ba yonantu sallallahu alayhi wa sallam juddoo rek daal di joxoñ baaraamam ba mel ni kuy tef taw kuy wétal yàlla. sujjoodu kuy jaamu yàlla ci ab liir. wax nañ ne it ba mu juddoo sëqët bopp malaaka yi ndokkeel nañ ko ci. am na sax ñu wax ci ñooñ siira ne ba mu sëqatee ba mu tisoolee laa bëgg a wax dafa ne alhamdulillah. waaye ndokkeeluk malaaka yi moom wér na ne am na. ndax dafa tisooli wala tisooliwul loolu la ñuy werante. am ñu ne déedéet jooy buñ ne liir bu juddoo istahal la dana firi jooy, waaye istahal la yi dana firi tisooli. kon mën naa tisooli te it jombut mu sant yàlla ba pare malaaka yi ndokkeel. malaaka yi lan mooy tashmit ki tisooli liñ koy ndokkeele yarhamukallah. te nee nañ dégg nañ malaaka yi naan ko yarhamukallah. am nañu ne sax moom moo ci boppam neen alhamdulillah malaaka yi ne ko yarhamukallah. yooyu yëpp yu ñuy nettali la. ku mel ni Mouhamed Abdurraouf Almanawi ba muy nettali nee na walamma bada min batni ummihi ka shamsi lbahiyati saqata ala yadi ummi Abdirrahmani bni Awf. muy nettali ila an qaala humma atasa fa qaala alhamdulillahi rabbil alamin bi fasixi alarabiyati fa qaalat lahu almalaikatu yarhamuka rabbuka ya xayra al anam. al imam Almanawi ci mawlidam moom tudd na ni sax alhamdulilah gi am na ba malaaka yi ne ko yal na la yàlla yërëm yow mi gën ci li yàlla bind. sallallahu alayhi wa sallam. wér na it ne ki nga xam ne moo réewle sayyidatuna Aminatu ci shahaadatu maanaam ci àdduna mooy yaayu sayyiduna Abdirrahman ibn Awf. moom la ñu daan woowee Shifaa'u. mbokk yonent bi la, mbokk yaayam la. Abdurrahman it mbokk yonent bi la ci wàllu yaayam, waaye mbokk yonent bi la ci wàllu baayam. ndax Shifaa'u dégg nga Abdurrahman mim jur, Abdurrahman Awfa ko jur, Abdul Haris jur ko, dégg nga Zuhratu jur ko, Kilaab, Murrata, Kaab. ñoom ñaar ñëpp ci banu Zuhrata lañ bokk. donc moom mi ngi dareeg yonentu sallallahu alayhi wa sallam ca Kilaab ibnu Murrata. Abdurrahman ibnu Awf nag moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam amoon na cofeel bu spécial bu mu amoon ci moom. waaye xamal ne it Abdurrahman ibnu Awf ci juróom-ñett yi njëkk a nangul yonent bi lañ bokk. sallallahu alayhi wa sallam. ci fukk yi yonent bi bégalee aljanna la bokk. ci juróom benn yi Omar waxoon ne bu fi jógee xilaafa gi ñoom kuñ décidé mooy nekk xalifa ci la bokk. te xilaafa gi bu mu génn ci seen diggante ñoom. moom ba Omar dee lim def mooy def ci génne boppam ne moom bëggul a nekk xalifa. moo tax ñu jox ko responsabilité kon yow yaay méngoo procédure kan mooy war a nekk xalifa ci ñi ci des. ci la waxtaan ak ñëpp
ba gis ne condition ya mu teg Seydina Ousmane moo ko mën a remplir. Chifa bint Awf mii di bin Abdul Xaaris ibni Zuhra ibni Kilab moom moo réewle Sayyidatuna Aminatu moom it tudd na it mbir yoo xam ne yu yéeme la ci juddu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na bi nga xamee ne juddu gi am na man mii maatee yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee istihlaal maanaam bi mu tàkkoo wala bi mu tisoolee mu ne ma dégg aji wax joo xam ne gisuma ko mu ngi naan rahimakallah. moom Chifaaw ci boppam mu ne yàlla leeral diggante sow diggante penkook sow ba maa ngi gis xusuur ya ca ruum maa ngi gis xusuur pale ya ca ruum. loolu bokk na ci li nga xam ne sayyidatuna Chifaaw nettali na ko. nettali na it ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo amul dara luy taq ab liir lu ko taq cib salte amul dara luy taq ab liir lu ko taq cib tilim. dafa juddu set wecci sallallahu alayhi wa sallam. dafa juddu it bët yi mel ni koo xam ne dañ ko doon tusngal. dafa juddu it fekk lépp lu ñuy defal góor mu mel ni xaybu lañ ko defal dañ ko ca xaybu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. nee na it ba mu juddoo it dañu gis mu yëgati baaraam ba di junji mel ni kuy sàbbal ni nga xamee ne ndey Aminatu nettali na ko. yonentu it sallallahu alayhi wa sallama ba mu juddoo guddi googum wax naa la ne moo guddi gi nga xam ne ci lañ nettali ne ci la ëmb bi am ñaari guddi yooyu buur fanaanut ci lal ñaari guddi yooyu buur fanaanut ci lal. guddi googu tamit mu juddoo wax nañ ne iwaanu Kisra bi nga xam ne ay ruxaam lañ ko tabaxee tabax bi gën a dëgër fukki balcon ak ñeent ñoo ca toj. loolu it di junji li nga xam ne moo war a xewi. ba nga xamee ne loolu am na Kisra am na lum yëkk am na yi tamit ñum laaj am na yi tamit luñ ko wax diggante Satih ak Abdul Masih waxtaan woowu du fi xaj danañ ko denc ba suba. waaye yi tamit gis nañ ne saawatu seen bu xayratu ga ngiis na ba ni ko imam Busiri di waxee naaru Faris wi nga xam ne jaamu nañ ko lu ëpp junne atit fay na mu mel ni la doon safara ndox la doon ndox safara la. kiimaan yooyu nga xam ne waa Màkka gis nañ ko ñu ne Kaaba gi ñetti fan toogut waa asamaan gis ko jinne yi di woote wante wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatiatun wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi ni ko imam Busiri waxee ne nañu dégg jinne yi di woote di wax ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam dégg nga juddu na di wane juddu gi. malaaka yi di ndokki la Aminatu kon dafa mel ni xaybu ak shahadatu kerek ñoo doon coopéré ngir bég ci ki nga xam ne moom moo juddu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. loolu nag nan la xewee ca Faris nan la xewee ca saawatu lana xew gannaaw ga bi idnillahi tabaraka wa taala mooy nekk suñu tàmbali bind suba ak yi nga xam ne war nañ ko jàng ci early age of sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf fadilatu imam lu duuf si nag li xajul ci cin li ma ne ko yonent bi moo toll noonu multidimensionnel la. loolu laal rek da ngay gis ni dëgg-dëgg yàlla yàgg na teral jaamam waaye yàlla teral na ko. wa kaana fadlullahi alayka azima. yàlla nañu yàlla boole ci jaamam yu mu nangul. jaamam yoo xam ne nangul nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te teg sa tànk ci sunna rek moom mooy mujj. yàlla nañu yàlla dimbali méngoo suñuy mbir ba ñu teg suñuy tànk ci sunna. seen émission la woon xam sa yonent. di leen joxe dikki daje ba ëllëg ak jàmm incha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. يا رسول الله يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان معنا ومظهرا يا رسول الله.
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. قلب من هوى طه نصاب فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب فهو در وهو كنز وهو لب ولباب وهو أمن وأمان وطعام وشراب وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب إن أرضا ليس فيها